Seigne la moné kon say tank wa seigne bi ngi yissunu da gene ben son net ku dañé challenge bi rek da la jox 200,000 si sa sama xel demul ci kenn ku dul yow mané na ñew nga défal ma ci ñaan titre bi num tuddu pilifor tuddu wa baxna suba nga ñëwar fi ci heure yi inshallah jëjëf sang bi ya xana pilifor la wax de xeyna son bi la ah son bi la kay ni xol fat naaw sa seigne bi kañu jox resultat yi xar mo ko xey li mon parang bi ya deuxième aussi bon si mon defal ñaan ma jël ko mom ma ci wax parce que première mom ma ci gëna sama xel nak wa boy sama gel bi la bëggon nga tessel mako bi nak moy troisième fois dernière chance boy ki amna ci mom yaakar boy am nga jom ci mbiru testé boy testé bi moma gënal ki amna ci mom yaakar am rek nga tessel mako man sa war na ci lool mo boy na sa xel dal boy numéro nga ni mas wal mo faut parler boy so wol na ki allo oui ça va soxna si ça va bien bon dañ taxaw na sa ben copain pour won xam fidèle nga ci mom ni bon nga wax ñu turam copain hein man de ben copain la Dam tema pou lay Allo. Allo. Sa way goor jigen nga wama lumay wax ak yow ta mom neko xalaw jigen bobu neko tatouage bo mu def sama tour ci ndig gina am neko mu dindi ko yow amul lumay wax ak yow babu yow way tatouage nga bo carte gi yep la yaq fi man nok dama fi yaqo ngene Mais mas dem ni mu je bu le boy bo ko la yaa sama sama mo ne ko sey tank seigne bi tay da sama jëkkeur dafa ma takal wuju legui nak ñu commencé ay lo ma bëgg nga xolal ma ñom ñaar bu ñu teddé ñu fay nekk dem fa la ay simman ci yow la ay wa no len fa nekké man yaay la seigne bi yow ma ndu wor man na am yeen yon nopal wa do mu ko la damay man sono sala mo ne ko sey tank seigne bi man de jay kat la ay temps dama don jay bu baakha sama buntu wërseug yëpp ubbeeku wante señ bi légui duma jaay dara sama buntu wërseug yëpp tëju kan moko tëju won ana yalla moko tëjaat patientel sama buntu patienté da lay ko ciabi jaay la sono ci la mo ne ko sey tank seigne bi man di way kat la 5 ans ma ngi way mais ken xamuma motax ma ñew fi pour nga tal ma xal
am essence bobu ci ronlal bi ak brigade bi eh aujourd'hui aussi c'est un jour won non ngay mo ñu jël ci ngeen japp yu ko ci bayal bu ñu dal ko kaba ki xana won do ngay ñeñam ko ci bop bañ ñoom nga mo ngi ci de wa bébé kagne may tak instay dama yakamti nga tak ma wa bébé loy yakamti hi bébé dama bëgg profito nga bal ma nak mais goor dafa mëna fenn té goor yëppay dañu mëna fenn lo tax mu bëgg profito mais sa papa tay dama ko gëj dégg xana néw fi yow gëj dégg ante lo way Ouais, non, ouais, Sadio Mané. Tu as le ball, c'est quand même Yago, mon. Passe le Ghana. Il y a le football. Sénégal, il y a le football. Il y a le football. Coupe d'Afrique, là. Coupe d'Afrique. Ouais, nous, c'est Guinao. Ah, mon. Ouais, défends-le. Voilà, bien joué. Ouais, c'est top defending and preventing it. Oui, Pasco. Oui, Yayo. Oui, Pasco. Kay Je suis là. Malawi. Ma amone ben far bo xamné ma bëgguko tellement mu tam mu bëgg ma dima défaral li ma bëgg luma duma manki dara ba paré tek ci seen kër la nékkon fofu la doom fanan lépp kay mo melni comme si jabarom la ni ma gëna metti da hay ben jouran jëmal kër gi wayen ki nit la li motax kay mom du juk ci di genn keur gi wa genn keur nga jojje ko ci biti mais genn keur mais genn wala genn bagage bu fi dara dess de ah señ bi dama gis doyna war de lo gis lima gis ni de manam sen digeunte sey bi bari nañum neexul de ah bay wo ngoti ñaan de señu nga balam meegi sama rak la ah da non na ñore nga xol man dina am bagren ñu xol lool petaw de roubé boy waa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 a